Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina abil qasim Muhammad wa ala ahli baytihi tayyibina tahirin wa ashabil kiram ridwanullahi alayhim ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw biñ sante yàlla julli si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ko nekk wàcci waayam. ñu fas yéene dëkk ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne mi ngi jëm ci lii nga xam ne moom la ñuy wax zakatul fitr di murum koor, muy sunna soo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko daan def, digal ñu ko ngir ñu def ko. ku ne xam ne ni ñu ngi ci weer wu màgg wu tedd lool, nekk ci guddi yi nga xam ne mooy guddi yi mujj ci weer wi, bokk ci guddi yi gën. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko dundal moom ak njabootam, comme ni ko sunu yaa Aysa nettalee ak yeneen saxaaba yi. Mbokk yi, ku ne xam ne ni lislaam diina la joo xam ne diina ju social la, social ci biir, social ci biti. suñu borom feddali ko ci alquran di wax ni wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ism wal udwan, den leen dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla. te ñaar yi nga xam ne mooy mbaax ak ragal yàlla bu ne am na zahir am na baatin, manees na ko jëf ci zahir ba ñëpp di gis, moo xam mbaax mu mën a doon ci wàllum joxe, dimbalante it ci ragal yàlla ci jëflante gi ak ragal yàlla ci suñu yëngu biir yi ak suñu yëngu biti yi. kon lislaam def ñuy sant ñuy dimbalante. mu nekk loo xam ne nag lu ñu soxla woola lool, rawatina suñu réew mi, ndax léeg-léeg lu ëpp gis nañ ni dangay xaw a mel ni ku nemmeeku ni dimbalante gi xaw naa des, wala boog buy am ci anam bi nga xam ne noonu lay amee day xaw a dëppoo ak ngistal wala ndéggatal wal iyaazu billah. lislaam du encourager mukk ak nay, du encourager mukk ak yemale mbaax ci sa bopp, déedéet, waaye li muy encourager mooy di partager mbaax, di dimbalante ci yu baax comme ni ko suñu borom digalee. ba tax na indil nañ ay xeetu azaka ak ay xeetu sarax yoo xam ne buñ ko daan def di ko dimbalante ci suñu biir, waxuma dina am jullit bu pauvre, waaye pauvreté gi dina wàññeeku lool suñu biir. te jàpp naa ni social googu nekk ci lislaam li ñu war di waxtaanee la, rawatina buñ ñëwee ci point yi nga xam ne day nekk lu war ci ñun, day nekk farata, ndax loolu dafay tax ñu dimbalante bu baax a baax ci suñu yëngu yépp. su ko defee guddi yi nga xam ne ci lañ toll, xel yépp dina jëm ci li nga xam ne moom la ñuy wax murum koor. yaakaar naa ñu jàngut wala seen àlluwe gàtt ba mel ni man, wala ñi nga xam ne sax suñ borom dogal na seen xam-xam ci wàllum diina soriwut, daan nañ di ko dégg. loolu nag anam bi nga xam ne moom lañ koy defee dafa am ni nga xam ne noonu la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee, doon ko defee noonu. boroom xam-xam yi ñëw yaatal ko, leeral ko. mu nekkit loo xam ne mun nga ne xeet wi yépp ñi nga xam ne dañuy topp alquran ak sunna si Yonent bi dëppoo nañ ci, wuute amul ci ni zakatul fitri moom lu war la. nit ki bu wooree ba weeru koor gi di waaj a tàggatoo bañ jëm ci li nga xam ne mooy korite, jamono jooju ci lañ koy génnee. su ko defee des na ko leeral ci biir waxtaan bi. tom bi ñu ci bëgg a wax rek mooy zakatul fitri ni ko Yonent bi diglee mu ñëw ci sunna, ak xikma bi ci nekk ak kan la war. muy zakatul fitri hikmatuha ala man tajib ak qadruha, maanaam kemam nan la war a toll, ak mata tajib kañ la war, maanaam kañ dañ ko war a génnee. ta'jiluha an waqtil wujub, gaawee ko ci jamono ji nga xam ne ci lañ ko farataal ci yow, maanaam ci jamono ji nga xam ne ci la waree. ak masrifuha, ñan lañ ko war a jox. ak it leeral ndax manees na ko jox jullit wala ku dul jullit. kon ci tomb yi daal ci lañ bëgg a tënk waxtaan wi insha allah. asaka murum koor nag lu war la ci bépp jullit, moo xam ndaw wala mag, góor wala jigéen, gor wala jaam, comme ni ko Buxaari ak Muslim solo ci xadiisu Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri min ramadan
sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin ala al abdi wal hurri wal zakari wal unsa wal saghiri wal kabir min al muslimin. Seydina Omar ibnul Xattaab nee na Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom moo farataal asakay murum koor ci bépp jullit, moo xam ngay góor wala jigéen, moo xam ngay gor wala jaam, moo xam ngay mag wala ndaw. kañ lañ ko farataal ak lu tax ñu farataal ko? ñu ngi ko farataal ci atum ñaareel ci gàddaay gi. atum ñaareel ci gàddaay gi ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyee ko Màkka jëm Medina, mu am fa at wa ca topp ci lañ farataal li nga xam ne moom la ñuy wax murum koor. bokk na ci xikma yi nga xam ne moo tax ñu war koo def, bokk na ci comme ni nga xam ne ñëw na ci xadis bi nekk ci Abu Daawud ak Ibnu Maaja ak Daarul Qutni di xadis Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri tuhratan lissaim min allaghwi warrafasi wa tu'matan lil masakin man addaha qabla salat fa hiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da salat fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Abdullah ibn Abbas nee na Yonent bi alayhi salatu wasalaam moom moo farataal asakay murum koor mu nekk loo xam ne tuxra la tatxiiran lissaim, tuxratan lissaim, day laabal aji woor ji. ci lan la koy laabal? minal laghwi war rafasi, ci ay waxi ñaaw téef yoo xam ne amaan na rëccoon na ko ci biir koor gi mu daan ko def wala mu daan ko wax, ak ay jëf yi ñaaw téef, jëf yoo xam ne la faida fihi. lii nga xam ne léeg-léeg doomu aadama bi dafa matadi lool, mun na war ba noppi sàggan bay def yenn yi nga xam ne daganul aji woor ji di ko def. su ko defee bokk na ci li koy laabal ci njuumte yooyu mooy bu waxtu génnee asakay murum koor jotee mu génnee ko, bokk na ci li koy laabal ci njuumte yooyu. kon am na xikma bu rëy bu ci nekk. beneen bi it mooy joxe ko ngir woomal way ñàkk yi, fegal leen ñaan ak yalwaani ci bis boobu nga xam ne mooy bisum ayit bi di bisum feet bi. sànq wax naa la islaam dafa social lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci li tax mu farataal ko mooy ngir ñi génnee ko jox ko masaakiin yi ak fuqaraa yi, way ñàkk yi ak miskiin yi. ngir lan? comme ni mu ko waxee agnuhum an tawaaf haazal yawm wala agnuhum fi haazal yawm ani su'aal, maanaam nañ fexe ba woomal masaakiin yi, jox leen li leen doy ba bésu feet bi doo gis kenn kuy yelwaani wala kenn kuy ñaani. su ko defee ñëpp maase ànd feete bis bi. kon waxoon naa lislaam lu social la. lii tamit dafay jàngale benn social boo xam ne Yonent bi bëggul bisu feet ndeysaan ñii am ñii ñàkk, moo tax mu farataal ci ñun ñu génnee ko. bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la war mooy ni ma la ko waxee jullit bi. jullit bi nga xam ne am na luy tolloog saa boo xam ne dafay yokk ci li nga xam ne moom la doon dundee. masalan ku yor lu mu dundee tey ak suba, maanaam ku yor loo xam ne manees na ko dundee bis bi muy génnee asaka bi ak bisu feet bi wala sax bis bu ci topp, kon kooku yor na lu war a mën a tax mu génnee asakay murum koor. islaam bëggul sàmba alaar te du ko encouragé it. lan mooy sàmba alaar? mooy joxe li nga xam ne moom la njaboot gi waroon dundee ci anam woo xam ne daanaka mën nga ne ngistal la. mooy li nga yor doyu la nga naan da ngay saraxe, donte ne am na ñu koy defee ko ci anam woo xam ne bi tiibi anfusihim lay doon. waaye nag li mu la bëgg a xamal rek mooy saraxe ba noppi njaboot gi toog di la xool wala di yelwaani bëggul loolu. kon day fekk nga yor ba noppi, boo ko yoree nga génnee li nga xam ne moom nga dese. su ko defee sa njaboot du ñu tumuranke, ka ngay joxit njabootam du ñu tumuranke. loolu la lislaam bëgg. war na ci képp koo xam ne boroom kër nga ak képp koo xam ne dundal ko ci sa loxo la nekk. muy kan? muy sa soxna, say doom, ak sax ñi lay liggéeyal ñi nga xam ne yow yaa méngoo seeni mbir, maanaam seen kilifteef ci sa loxo la nekk.
loolu it lu mat a xam la ndax Sénégal fii léeg-léeg da ngay gis nit di liggéeyloo nit ci këram lu mel ni koo xam ne dafa bindu wala soo boy la ak lu mën a doon nga xam ne lu ëpp ci at mi ci yow la koy passé nekk ak yow kooku bés boo demee bay génne murum koor mun nga ko génnaaleel du la wàññi dara moom nag bu ko yoree mu mun koo génneel boppam su boobaa wàcc na la wala mu ne la kat man de sama waajur dina ma ko génneel wala woona ma ne dina ma génneel asakay murum koor su boobaa dina la wàcc kon nañ sóoraale suñuy jànk yi ci kër yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyloo ak si yeneen façon liggéeykat sax yi nga xam ne ñu ngi ci kër yi mu leer nañ li ñuy passé ak ñun ci at bi wala ci weer bi moo ëpp fuuf ba noppi ñoo yor seen lekk ak seen naan buñ demee bay génnee asakay murum koor ñu génne waaleel loolu ñu génne waaleel seen wàll ndax kat ci ñi nga xam ne dundal leen ci ñun la war la bokk ba keroog ñuy tàggoo ak ñoom lii mooy li nga xam ne asakay murum koor ñii ñooy ñi nga xam ne asakay murum koor war na leen borom kër gi bu amul nag bu soxna si amee mun koo génnewaale njaboot gi ba tey fa lillahi alhamdu dara newu ci waaye ki mu war daal mooy borom kër gi moo ko war a génnee am na sax ñuy wax ni bu borom kër gi amut soxna si daf ko koy lebal bu ko soxna si lebalut bu ko mayee it ba tey dara newu ci ndax moom moo yëkkati ci teeyug bakkanam mooy borom këram génne ci asakay murum koor ginnaaw bi nga xam ne am nañ lu ñu dundee ñoom ak seen njaboot kem maanaam naka la war a toll li ñu ko war a génnee mu ngi war a toll ci soa buñ ko waxee mooy 3 mudd maanaam nga tibb loxo maanaam sa ñaari loxo tibb ko ba muy 4 yoon 4 tibb yooyu moom mooy tolloog soa loolu la ñuy génnee ci asakay murum koor boo ko doon misaal tey bu ñu koy génnee dañ koy génnee ci li nga xam ne moom la waa réew mi di ëpp la ñuy dundee tey bu dee Sénégal masalan ci lañ nekk ci lañ mën a wax mën nga ne dañ koy génnee ci ceeb ndax ceeb moom lañ nemmeeku ni moom la sénégalais yi ëpp lu ñuy dundee naka la war a toll ci ceeb boo calculer mu ngi war a toll ci 2 kilo suma juumut boo génnee bopp bu nekk 2 kilo ba sa njaboot daj ak yow loolu mooy tolloog soa am na nag ay wute yi ci am bu dee ci yeneen dëkk yi moo xam ñebbe la ñuy dundee nga génne ko ci ñebbe wala dugub waaye lu gën a wér daal lu gën a siiw te gën a lëng mooy dëkk bu nekk rek la ñuy dundee moom lañ ko war a génnee am na foofu benn sew-sew bu fa mat a leeral mooy bu dee ci suñu dëkk yii seetlu nañ ni ceeb la ñuy dundee waaye suñu feet yi nemmeeku wuñ ni ceeb lañ ciy dundee li ñu nemmeeku ci suñu feet yi mooy ndawal la ñuy dundee sobleeg pompiteer ak yi ñuy demee moom sax mooy tax nit ki bokk na ci liy wane ni feetu na tëbaskeem wala feetu na koriteem mooy xeetu ñam yooyu nga xam ne moom lay togg kon nag xikma bi ci nekk mooy te loolu dafa am mazhab bi ci d'accord muy mazhabu abi hanifa ñoom d'accord nañ nga génnee qiima bi maanaam li nga xam ne moom la war a tollool maanaam ceeb bu dee non parfumé bi mu ngi toll ci 350 kilo bi nga génnee ci njëgu 2 kilo bu dee parfumé bi mu ngi toll ci 500 su ma jumut léegi nag nga def ko xaalis dafay gën donte ni yenn mazhab yi dañ koy bañ ala kulli xaal waaye def ko xaalis joxe ko yaakaar naa mooy gënal sax ki nga xam ne moom nga koy jox ndax léeg-léeg ceeb bi boo ko joxee it da koy jaay defaat ko koom kon boo ko mënee def koom jox ko loolu day nekk loo xam ne lu koy arranger lay doon wa imma bu loolu amut boo koy génnee nga teel koo génnee te loolu des na ci dëkk mooy nga génnee ko ci benn fan avant wala boog buñ ne suba la korite ci guddi gi su ko defee moom bu koy jaay mu mun koo jaay gaawantu su ko defee mu mun a doon koom mun a doon xaalis boo xam ne xaalis lay doon liquide mu jënd ci lam ca soxla loolu mooy ñi nga xam ne dañoo tënku ci lu ci mel ni mazhab imam Malik ak yi ñuy demee nga xam ne dañoo sopp nga génne ko ci ñam wi wëlis ka xaalis bi su ko defee boo ko génnewee borom dina ko mun a teel a jaay jëriñoo ko bu dee ci ku sukkandiku ci mazhab bi nga xam ne ñoom daganal nañ nga def ko xaalis te yaakaar naa tamit xikma ak jamono waaqiya dogal na ni def ko xaalis sax mooy gën su ko defee yow it nga def ko xaalis calculer par 2 kilo ceeb ñaata la bopp bu nekk nga calculer ñaata lay doon incha allah bu soobee yàlla te bu ko defee bu wute amee nag mën nga def sax ba lu gën a bëri su ko defee nga génn ci wute bi masalan au lieu que 2 kilos nga def 4 kilos bu la ko sa kattan maye loo ci dolli ba tey fa bi xaawa ni amat day nekk xéewal rek ñeel la
kon lii mooy li nga xam ne moom lañ ko war a génnee. buñ koy génnee nag buñ ne suba la korite lu jiitu inna waqta wujubiha ghurubu shamsi laylatul fitr bokk na ci waxtu yi nga xam ne ci lañ ko war a génnee mooy bu jant bi soowee buñ dogee ba pare rek buñ ne suba la korite ñu dog ba pare bu jant bi soowee rek nga gaawantu génnee ko ndax li annahu waqtul fitri min ramadan ndax waxtu woowu mooy waxtu wi nga xam ne ci la ñuy dog ci weeru koor mooy bis bi nga xam ne moom lañ mujjee woor ci weeru koor woowu nga xam ne ci nga nekk. am na beneen riwaay boo xam ne dafa ne waxtu génnee ko mooy waxtu tuluu il fajr te loolu moom la Abu Hanifa wax moom la Lays wax moom la Shafii wax benn riwaay ci mazhab imam Shafii. riwaay bi ma la wax sànq mooy riwaay bi nga xam ne moom mooy riwaay bi ñëw ci mazhab Ahmad ak Ishaq ak mazhab Shafii ak benn riwaay ci mazhab Shafii ñoom nee nañ bis bi nga xam ne mu mujj ci weeru koor bi ñu xëyee ci ëllëg sa war a doon korite ca waxtu sowu jant bi mooy waxtu wi ñuy dog buñ dogee ba noppi nga génnee ko waxtu woowu. am beneen riwaay boo xam ne dafa ne ci fenku teg fajar gi li jiitu ñuy julli ji fenku teg fajar bésu iid bi li jiitu ñuy julli ji. foofu tamit am na benn sew-sew bu fa nekk mooy doom ji nga xam ne dafa juddu ginnaaw sow jant bi kooku judd na lu jiitu ginnaaw bañ farataalee asakay murum koor kon kooku ci benn mazhab doo ko joxel mooy ñi nga xam ne dañoo ne judd na lu jiitu génne asaka gi di war. bu dee ci beneen mooy ñi nga xam ne ci fenk teg fajar ci nga ko war a génnee mooy jiitu na jiitu fenku teg fajar kon kooku dees na ko génnee. am na ñu wax ne tamit jiitu na ginnaaw judd na ginnaaw bi nga xam ne waxtu farataal gi jot na muy joxe muy sow jant bi. kon ba tey ñaari xikma yooyu yëpp da nga ko ciy gis kon ku juddu après jant ba mu soowee ak ku juddu li jiitu fajar gi ñaar ñooñu ñëpp bis boobu mazhab boo ci tënku bu ne di nga leen génneel gone googu juddu di nga ko génneel asakay murum koor. gaawee ko nag am na wute bu ci am muy taajiluha gaawee ko lu jiitu waxtu wi maanaam lu jiitu tey bu dee ki ko war a génnee ginnaaw ba mu dogee mun na ko gaawee lu jiitu benn bés avant korite wala ñaari bés waaw mun na ko génne lu jiitu benn bés wala avant wala ñaari bés comme ça buñ ne ginnaaw subale korite mun nga ko génnee tey buñ ne gannaawal subale korite mun nga ko génnee tey muy 2 jours avant wala 1 jour avant. loolu tamit dara nekku ci ba tey day yombalal miskin bi rek mu daal di koy teel a joxe teel a génne li nga xam ne moom lay soxla. bu dee lu muy jaay la mu teel koo jaay teel a génne li nga xam ne moom lay soxla ci bisu korite bi. sopp nañ nga génnee ko comme ni ma la ko waxee ñaari fan avant wala bokk ci guddi korite gi wala benn fan avant maanaam 1 jour avant wala 2 jours avant sopp nañ ko ci. waaye nag sopp ñu nga yéexe ko ba mu presque ba nit ñi julli ba noppi wala sax ba bis bi jàll amul sens. ndax lan yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne man addaaha qabla salaat fa hiya zakatun maqbula wa man addaaha ba'da salaat fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. képp ku ko joxe lu jiitu ñuy julli ji iid maanaam julli korite lu jiitu ñuy dem di julli ji boo ko joxee ci jamono jooju yonent bi nee na loolu de zakat la mooy def nga li la waroon joxe nga asakay murum koor. waaye képp koo xam ne da nga kaa joxe ginnaaw julli gi nee na loolu sarax la rek ci xeetu sarax yi. kon nag yéexee ko du nekk loo xam ne lu gën la lu gën daal mooy gaaw koo joxe. léegi masrifuha maanaam ñan lañ ko war a jox ñuñ ko war a jox mooy ñi ñu war a jox azaka rek mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci aaya alquran bi nekk ci suratu tawba mooy fu suñ borom di waxee innama sadaqatu lil fuqara wal masakin ba ni aaya bi jeexee. te yaakaar naa suñu réew mi moom balaa ngaa àgg ci ñeneen ñi rek ñaar ñu njëkk a tudd rek mooy al fuqara wal masakin daanaka ñoom ñoo fi fees del mënoo leen génn ñoom ñaar. bu ñu waxee faqir mooy koo xam ne am na lu muy dundee waaye doyut mun na am lu mu dundee bés bu xëyee ñàkk am na lu mu suturloo waaye doyut. buñ ne miskin ci ni ko borom xam-xam yi taarifee maanaam niñ ko xamle mooy koo xam ne amut waaye day génn di yelwaani waaye saa bu génnee dina am. ñaar ñi nag booy jox da ngay jox ki nga xam ne moom amut donte ne am na waaye li mu am bëriwut mooy faqir bi boo paree nga teg ci miskin bi te yaakaar naa suñu réew mi moom ñaar ñooñu fees nañ fi dellu. kon booy jox da ngay jox faqir boo noppee nga teg ci miskin boo noppee nga continuer ni ko aay bi waxee.
ndax lan moo tax ñu war leen ko jox mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa la ko sànq nee na nañ leen fegal yelwaani ci bis boobu ndax bis boobu bisu feet la kon nañ leen fegal yelwaani ci bis boobu. joxe ko nag ku dul jullit lu ëpp ci borom xam-xam yi dañoo ne jox asaka murum koor ku dul jullit moo xam da ngaa dëkk ak sa mbokkum chrétien wala juif wala koo xam ne ci beneen diine la nekk daganul. lan moo tax ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy digle joxe asaka doon ko sant Muaz ibnu Jabal dafa ne tuxazu min agniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, dañuy nangu asaka yi ci ñoom jullit ñi way woomal yi ci ñoom delloo ko way ñàkk ñi ci ñoom. kon jox ko keneen ku dul jullit warut. asaka gi warta génn ci biir ñu nekkul ay jullit. am ñu ne kay buñ neexee ñu jox ko zimmi jullit bu chrétien boo xam ne ñu ngi dëkk ak moom te amuñu benn problème ak moom ndax lan yàlla moo ne laa yanhaakumullahu anil lazina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin aay bi nekk ci suratul mumtahana. ñoom ci aay bi lañ sukkandiku. ku ci mel ni az-Zuhri ak Abu Hanifa ak Muhammad ak ibnu Sibrama ñoom daganal nañ lii. waaye nag boo xoolee balaa nga dimbali keneen ku dul jullit donte seen lay wi lay wu dëgër la, waaye nag balaa nga ñeneen ñi nga xam ne ñoo wax ni jox ko jullit dong ba nga ñàkk gis ku dul jullit ba nga ñàkk gis jullit bu ñàkk ba noppi nga doog ko dimbali ab zimmi ab chrétien boo xam ne wala juif boo xam ne yaa ngi dëkk ak moom. yaakaar naa ab jullit balaa moo dimbali keneen ku dul jullit mu dimbali mbokkam jullit ba pare ndax Yonent moo ne al muslim axul muslim, jullit axuxul muslim, jullitee mbokkam. kon balaa ngaa dem di dimbali keneen ku dul jullit yaakaar naa sa mbokkum jullit moo gën a yey ci nga dimbali ko al aqrabu awla rawatina ci wàllum diine gën a jege gën a yey. kon nag balaa ngaa jox ñaata jullit te li ci gën a garaaw mooy bis boobu mooy bisu feetu jullit ñi tey sa Yonent daf laa digal ni na nga fegal sa way ñàkk yi ñaan ak yelwaani ci bis boobu. kon boo fi tëbee ku dul jullit boo fi tëbee jullit di dem di jox ku dul jullit loolu ci ngistal la ak sàmba ala si la bokk te nee naa la islam du encouragé loolu. kon li gën mooy nga jox ko sa mbokkum jullit mi nga xam ne sa Yonent digal na la nga fegal ko ci ñaan ak yelwaani ci bis boobu. kon daal ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ni daganul jox ku dul jullit seen lay wi moo gën a dëgër te moo gën a yenu maanaa. kon mbokk yi lii mooy asakay muurum koor. ku nekk war nga fexe ba génnee ko. am na sax ñuy wax ni benn asar bi jàngale ni ku joxewul asakay murum koor dañuy aj sa koor yàlla du ko nangu ba keroog nga koy joxe. waaye donte ni loolu duñ ko lëngal taxu koo dëgër, waaye li gën a wér te gën a dëgër daal mooy Yonent bi nee na nañ ko joxe. te li war a tax ñu joxe ko wax naa la ko xikma yi ci nekk. beneen bi it mooy dina la fegal ay jëfi ñaawteef ak ay waxi ñaawteef yoo xam ne jëfoon nga ko dina tax suñu borom baal la mboolee muy jëfi ñaawteef ak waxi ñaawteef yi la rëccoon yi nga defoon ci biir weeru koor bi te dina tax suñu borom subhaanahu wa taala jéggal la bàkkaar yi ndaw yooyu nangul la sa koor. kon asakay murum koor mbokk yi lu am solo la. am na aspect social bu ci nekk, am na beneen xeetu jaamu yàlla bu ci nekk boo xam ne day tax suñu borom jéggal la say rëcc-rëcc te it nag dina tax jullit ñi ñëpp gis seen bopp ci feet bi nga xam ne ci lañ nekk. képp ku ko bañ a joxe nag képp ku ko bañ a joxe wala yéexee ko am na ci borom xam-xam yi nga xam ne nee nañ dangay am bàkkaar ndax lan danga kaa am yéexee koo joxe dafa mel ni nga yor asaka rek te bañ koo génnee. te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci hadis ni képp ku yor lu mat asaka war koo génnee te génnewu ko bu yowmal qiyaama yàlla dina soppi asaka gi mu nekk benn mala boo xam ne day am ay béjjën mu lay mbëkk ba noppi naan la man la sa alal ji nga doon dajale te bañ koo génnee wal iyaazu billah yàlla nañ ci yàlla musal. kon mbokk yi li gën te Yonent bi jàngale ko te digle ko mooy ñun ñëpp nañ génnee asakay murum koor ci képp koo xam ne dundal ko ci suñu loxo la nekk. képp koo xam ne dundal ko ci sa responsabilité la nekk yow yaa ko war a génneel asakay mutum koor. bopp bu nekk nga génneel ko luy tolloog 2 kilos am na sax ñuy wax ni dina dem ba 4 kilos. kon entre 1000 wala 2000 bopp bu nekk nga génneel ko loolu te bu doon maa yow su may def damay def 2000 francs yi mooy gën a lëng su ko defee nga mën a am soo boo xam ne mat na sëkk donte am na ñoo xam ne yemale nañ ko ci 1000 francs donc waaye def li ëpp moo gën foofu su ko defee yow keelam santaane bu dee mazhab beelam santaane 1000 francs la yem boo ko xaymaa mazhab bi lim santaane ci 2000 francs la yem su ko defee yow da ngay génn ci wute da ngay daal di def ñaari mazhab yëpp liñ la digal fekk nag nga am lu doy sa njaboot
nga génneel ko say njaboot it buñ demee ba màgg képp ku ko ci mën a génneel boppam wala sax ku ko ci mën a génneel ba génnewaaleel ñi nekk ci kër gi yëpp ba tey yow wayjur bi dafa mel ni rek yaa ko génne ndax sa alalu doom ak sa doom yëpp ñeel na la yow mi wayjur wi. kon mbokk yi bàyyi ci xel lool dimbali ci miskin yi teel koo génnee 2 jours avant wala 1 jour avant wala boog buñ ne suba la korité maanaam 2 jours avant korité wala 1 jour avant korité wala buñ ne suba la korité nii la ko lislaam jàngale nii la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. yàlla na suñu borom nangul ñu suñuy koor nangul ñu suñuy mbooleem xeeti jaam yàlla yi ñu def ci weeru koor ak lu dul weeru koor may ñu tal ak fekkee ak mën bañ fekkee waat weer wi incha allah ci bu ñu fiy fekkaat fekk ñu ci jàmm ak salaam ak xéewal. kon ñu bàyyi ci xel bu baax ñun ñëpp ñu fexe génnee asakay murum koor ngir suñu borom nangul ñu suñu koor jéggal ñu suñuy rëcc ak suñuy bàkkaar yi nga xam ne moom lañ def ci biir weer wi. seen mbokk Seydina Alioune Bari la wasalaamu aleykum wa rahmatullah. lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci jaam bi xeebu doon wax la lu ci jub ñu xamee ko noonu lu ci dëngeen ñu xam ne ci ki doon wax la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.